première édition concours xel-xeli di tàbbi ci activité yi nga xam ni moom la seen chaîne bi di Siweul TV di amal ci wàccaayu màggal Tuubaa gi. taaral jataay bi waaye gën ko wesaare bi ñu ko taxawalee ñu ràññee ay nit ñoo xam ne seen liggéey ak seen taxawaay ak seen njàmbaar tax na ñu bëgg leen a sargal ñu tuddee leen jataay bi ni ngeen ko déggee léegi ñu tuddee ko si ki nga xam ne fa la ñu cosaanoo mu Cheikh Abdoulahi Diané. ñu ngi ziyaare bu baax délégation bi bàyyi ko ci sëñ Badar sëñ Basiiru Diané ñoom ànd ko sëñ Abdou sëriñ Moustapha Diané mi nga xam ne moo jiitee wa ànd booloo taxawu Ndiané gu mag mook sëriñ Nangam Jaxate sëñ Baye sëriñ Jaxate bëgg ceeb ñoom ñëpp teew nañ waaye ñu tuddee ko tamit sëriñ Galas Kaltum nga xam ne ba siiwal di door a jóg moom la ko tàmbali woon a appuyé ba fi mu nekk waaye ñu tuddee ko tamit soxna Bali Muntaxa mi nga xam ne ñiy jàng xam-xam rawatina taxawaayam ci Poroxaan ñooñu ñu bëgg a fesal seenu liggéey fesal seenu sunu cant jëmale ci ñoom waaye ñu seen yéene mboolem taalibe yi ci ak cant ñu fas ko yéenee jotal waaye naka noonu tamit koo xam ne ñëpp ràññee woon nañ ko ci biir kuréel gu mag googi di Touba ca kanam muy Serigne Modou Mamoun Gadiaga ñu fas ko ci yéenee delloo njukkal kon jataayu tey bii ñu leeralaat ko ni jataay bu njëkk ba demee woon moom la demee moom lañu fas yéene mu doxee ni juróom benn kàngam yii ci suñu ginnaaw ngeen di leen seen ñoom ñoo fas yéene xëccoo numéro 1 beeg numéro 2 beeg numéro 3 bi ñeneen ñett ñi ci des sëpp xëccoo yi ci des ci lañu fas yéene tànn ki ci jiitu ci ñoom ñi kan mooy gàddu raayaw xel-xel yi nit ñu ko waxee fukk ak ñaar lañu woon ñu dawal benn tuur juróom benn yor ak juróom benn yi war cee des tey ji ñu fas yéene cee tànn kenn ñaar ñett anam yi leen doon tànnee suñu mbokki àttekat yi di ay woromi xam-xam waaye di ay waykat di ay jàngalekat boole ci fànn yi leen di tànnee ak yi leen di àttee ñoom sëñ Cheikh Sylla Talib dana ñëw incha allah leeral ko bu ko defee jataay bi mi nga war a dox ci diggante sëriñ Abdul Ahad Lo Ndamal Soura moom tamit ñu ànd ak ay supporteram ay mbokki taalibeem ñoom ñëpp ñu ñëw teewaay bu rafet waaye Serigne Cheikh Mbacke wilaya bàyyi ko ba Taïf moom itam teew fi ngeen seen ko ne de Serigne Mouhamadou Boy président ngeen seen ko ci ginnaawam noonu ngeen fi séenee tamit Serigne Gora Fall mi nga xam ne tamit Daaru Salaam la bàyyi ko Serigne Salihu Siñaan Aliou Siñaan Aliou Salih Siñaan moom itam kon bu soobee yàlla damay bàyyi sëriñ Fadlu ak sëriñ Mbayloo ñoom ñoo war a candidat yi jataay yi benn par benn bu ko defee ñi ngi fiy séentu ay kàngam yoo xam ne namoon nañ leen ci way muy sëriñ Mamoun Mbacke xam sa diine naka noonu sëriñ Ahmadou Baas naka noonu sëriñ Baye Lamine Diop naka noonu tamit sëriñ Abdou Ka ñooñu tamit ñi ngi leen fiy séentu ñi nga xam ne fii tamit jongante yi kuréelu taalif gu mag googu di Multaqa Soara daan taxawee jotoon nañ koo jël ñu ngi leen fii séentu sëriñ Abdou Baaxe Busra ñu ngi ko fii séentu incha allah ñu ngi koy séentu bu baax a baax naka noonu sëriñ Saalihu Lo ñoom sëriñ Mouhamad Lo ñoom ñëpp ñu ngi fii teew ñu ngi leen ziar bu baax waaye ñu ngi ziar délégation yi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci jataay yi ci dëkk yu wuute tàmbalee ko ci waa Rabitatul Madarisul Quran sëriñ Xaadim Touré ak ñoom sëriñ Ousmane Dieng sëriñ Guèye sëriñ Jili Mbay sëriñ Baye Ganale sëriñ Abdullah Mbacke sëriñ Mouhamadou sëriñ Modou Boussa ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare noonu sëriñ Mouhamadou Niang Baye daankaafu tey xam naa ne du ma leen daankaafu ñoom ñamit liggéeykati alquran di jàngalekati alquran waaye noonu la ñu safoo way noonu la ñu safoo ndaw luy yëngu ci xam-xam maa ngi ziare bu baax sëriñ Mbaye Diagne ñi nga xam ne mi ngi bàyyi koo ba Njaañ teewal fi waa Njaañ yëpp ñoom sëriñ Mor Diagne ak ñoom sëriñ Njaga Diagne ñoom ñëpp sëriñ Mouhamadou Mbeng moom itam di borom xam-xam di ko yàlla baaxee ba dëkk ba jannatu di sama dëkkandoo moom itam ñu ngi koy ziare bu baax sëriñ Moustapha ñu ngi leen dalal jàmm di dalal mboolem waykat yi di leen ndokkeel di bëggee ñëpp di bëggee soxna yi macha allah seen teewaay rafet na kon sëriñ Fadlu Kan yow ak sa waajur nga dendal mën ngeen a wéyal bisimilah mën ngeen a nuyu taddalaa gane bisimilah. aleykum ci baxru ñukku lay napp jàpp jën ya di way way yu neex yu dàq ab supp
waaye kuy bind way jekk wayta wayta saf xorom boo xamul ki ma lay junju man la may ñàkk sikk maa di gar mi ci way mbëri xàmme nañ ma man mile moo waral fu ma sampee fi ndënd way duñ ma dëkk Babacar sama tur man detaa i fay sama dëkk namm leen na waral man ma sañ ca sam nu war dikk asalaamullahi aleykum ku ma déggit na ma gaaw fay asalaamullahi aleykum ku ma déggit na ma gaaw fay sama tur mooy ñàkk sikk su la neexee nga ni sëñ Mbay marhaban sun gan ñi le maay tatagal leen ci samay way sunu finaliste yaa ngi ko ci gis teen la bu dul dey Abdoulaat Lo Gora Fall ak Bamba Fall Seex Mbàkke wi laay Aliwun si ñaan yee toog mbëru taw féex moo di mut booy sunu gaay yi ya di ponkal fu ñu àddoo ñépp naa cey sunu gaay yi ya di ponkal fu ñu àddoo ñépp naa cey indil nañ leen walisu Mbay Jaxateeg Njàmbe ka Mor Kayre tegal leen Samba Jaara ngi ci biirit ku ci mar duy indil nañ leen walisu Mbay Jaxateeg Njàmbe ka Mor Kayre tegal leen Samba Jaara ngi ci biirit ku ci mar duy Siwal TV Siwal point net yéen la siid yi di roy tey yéen a taaral yéen a jox cër wolof ak képp ku fi way bile fii naal ma ne day jax dina xar ñaar ba mu toj tey fallu kon na nga ñëw jël fallu kan kon na nga ñëw jël te nuyoo gaañi ci ay way fallu kan kon na nga ñëw jël te nuyoo gaañi ci ay way rahmaani rahim salaamun aleykumu galaskan ñëw na fu waykat wootee ma ñëw wane saa bopp salaamun aleykumu galaskan ñëw na fu waykat wootee ma ñëw wane saa bopp damay kopp way day dundal sama xol moo tax ma dem tiim géeju ko arut di astey xëpp damay jël baxaru xafif defar cib yaasa bu may neex muj tas ma dem rëgal cib supp samay way sàmmoonte naag yar ak ay teggiin li lee tax góor ñeeg jigéen ñi dal may sopp samay way day mel ne lem ku mus laaj ndollan dama def laat ndong idol ci moom laa topp dama doon yalwaani añ di wër far këmmal ma dem kër baay mat lemin ne daa fay yopp mu añ cib tawil mu des mu dal may taajal ci la way yebbi ba sax desul aw fepp ma jëm tool romb fi baas mu dal may tàng basiit naa def ci bayit abal ma gopp dama wax taalif wolof bu doon ak lekk dafay neex baax lool ci nit ba mel new yàpp su ma koy xool man ci rab mu saf ma baase ñi fiy rab baal leen ma mee rabay saf kóob galaskan àddooti na na ngeen kon teewlu ku xiifoon taalif ñëwal te jox kob nopp ku xiifoon taalif ñëwal te jox kob nopp asalaamu aleykum dellu si nan di leen nuyu fa'lamu annama ismu bahrina huwa ñukku chers monsieur et madame l'enseignant élève, je vous salue comme je vous l'avais dit. C'est pour moi bahru ñukku fa'ilun fa'ilatun mustaf'ilun mufta'ilu seen xarit bi gaa yi koy bége luy bégal sama gaay yee waral tey ma gontu dikk man fotoy sama métier ci lay xëy di def lu rafet waaye nag fu ma fekkee ndabal way yi man ci sukk ñoom harut ak i mantiq bayaan laa ne jànguma ko yàlla mooy ki ma may yàlla ay mayam du jee mukk sama jëwrin ji ci tool bi Abdul Ahad Ndong la tudd moo ma formé ci muj tas ma ciy doxal lu mat sëkk moo waral ba ma xam baxaru boobu xësëj nu muy tëgge muqtadab dama ko jox ma ciy doxal junneeg fukk
man ndegam su ma dee wax ñu may déglu dinaa waxe cib yar ak doxe teggin ma ñuy déglu dun ma sikk tey siiwal lanu àndal xel-xel li it lañuy bége tey ñu dégg fi ay way yu neex a neex ba jar mbëkk mbër mu mag mi ñu naa fii Ali Siñaan dafay fëte góor a faal ca xabal moom la jekku cey ku koy dëkk li nuyoo bi la rekk waaye bokkul ak li ñuy indi sun final bi di xel-xel li kon xarit ci lay dikk bismillaahi barkab Cheikhul Xadim jaajëfe Bamba jaajëfe Bamba jaajëfe Bamba yow Cheikhu Bamba jaaraama Bamba jaaraama Bamba jaaraama Bamba jaajëfe Bamba war na arab tey war na ajam tey war na wolof cey sant Bamba Bamba nu teete ba tee nu tiit ëllëg nu feete ak ku gis sa yoon wii ak doxinam wii xam ni waxoo fii ëllëg la Bamba ku gis sa yoon wii ak doxinam wii xam ni waxoo fii ëllëg la Bamba yow lang ñu dencal koo xëy fi compal mu foog ni moo jël lépp ca Bamba yaa jara ñaqal yaa jara ñuqil yaa jara tàntal yow Seexu Bamba lun ñaq jox la lun jur andil la tey jooy banaa la jaajëfi Bamba Bambaanu tiital yàllaa nu niital def na nu xëy dal ci Seexu Bamba Bambaanu tiital yàllaa nu niital def na nu xëy dal ci Seexu Bamba mu doon ko nooy lool te diis lool te neex a xool lool moom Seexu Bamba ñuulul ba nuy yéem njoolul ba nuy yéem gàttul ba nuy tiim lay dëggi teggiin moo Seexu Bamba ma ni njoolul ba nuy yéem gàttul ba nuy tiim lay dëggi teggiin moo Seexu Bamba mooy jaamu buur ba tagg yonen ba lul lii safaan ba déggoo ca Bamba xam naa xasida googu dañ koy yemale foofu bii nag yaakaar naa bokk na ci kon mbooloo mi ñu ànd ko bayit wu daanu rek mën nañ koo kii bismillah ak Cheikhul Khadim man la Cheikh Baare Gueye doomi mbër cër bu rëy aywa man la Cheikh Baare Gueye doomi mbër cër bu rëy la ma boot door a xëy fasa way muntaxa na loxo yi daje ñoo ànd xasida gi man la Cheikh Baare Gueye doomi mbër cër bu rëy la ma boot door a xëy fasa way muntaxa ki nu wan yoonu njub ki nu teetee ka fop ñafi doon raama jub di la way muntaxa sa doxin wii nu gis wuutewul ak la fés la fi woon yaa ko nos ci xol yi muntaxa xoli xëy bëgg la ku la naw sopp la ku mu xool reena la mbég maay muntaxa la ca xol bay la fés ne ca kaw doon lu tas ña fi doon gumba gis li nga jëf muntaxa ni nga mel firna la ne ka woon jox na la fi woon jig na la seexu naay muntaxa amulam kem ci ñi amulam kem ca ñee ñëpp a ngi toog di ñee ni nga mel muntaxa amulam kem ci ñi amulam kem ca ñee ñëpp a ngi toog di ñee ni nga mel muntaxa xoli xëy sopp la ñëpp daw wut si la nangu gi firne la seexu naay muntaxa te taxul muy namoo la ko maamam jotoo ku la gis awwaloo dina wax muntaxa mi ma gis mooy xaddim la fi doon taala gim ka ko xam mbaatatiim la nga yëm muntaxa ku fi laj mëj sëriñ ba nga gëm def wërëñ waane waa raw mërëñ ci ku xam muntaxa Modu Bamba di mbër muntaxa yaa di cër bi ko buur yàlla far ci lu wër muntaxa ndabi mbaax yaa ko juur ña fi xiifoo na suur di la santaat lu foor jërëjëf muntaxa li nga naal day lu rëy nanu ñaan yàlla kay mu guddal fan wi cay barke Cheikh muntaxa jërëjëf maa ngi tuub bu baax nag. première édition concours xel-xeli di tàbbi ci activités yi nga xam ni moom la seen chaîne bii di Siweul TV di amal ci wàccaayu màggal Tuubaa gi